fan noonu kawoon kañ arbitre bi sifflé na final poids léger fii ci Daga Biram dimanche 25 décembre 2022 ok diggante Ngafne ak Kiwal bu Ndiafat Kiwal bu Ndiafat moo nge mulu vert li lamb bi nar naa gaaw a jeex di Kiwal bu Ndiafat Kiwal bu Ndiafat ak Ngafne Kiwal bu Ndiafat Ngafne Kiwal bu Ndiafat ak Ngafne wër na ko ndombo lan mooy xew Kiwal bu Ndiafat Ngafne Kiwal bu Ndiafat Ngafne lan mooy xew Kiwal bu Ndiafat daan na Ngafne Kiwal bu Ndiafat daan na Ngafne Kiwal bu Ndiafat daan na Ngafne nee na dama am doole Kiwal bu Ndiafat daan na Ngafne Kiwal bu Ndiafat jël na poids léger bi kon am 150 000 benn fan kañ amu kañ waaye bu njëkk a bëgg a sax-saxee rek suba ñu ma ko 150 000 sama micro bi taalu ko dam doole rek toujours à Ndiamorine du 28 au 30 mars 2022 28 ñoom lañ teg nañ ñaari saako ceeb le 29 benn yëpp ak 50 000 le 30 juróomi yëpp ak 25 000 francs Ndiamorine Tandaba le 31 décembre ñaari nag ak 50 000 doo dem mami dem kay asi ñëwal jafe suba ñaari saako ceeb gannaaw suba bismillah nag gannaaw ci suba ñetti nag waaw kon nag fii bi nga xamante ni Mor Ngom animation Mor Ngom jafe-jafe abaa mayamelu poids léger bi ci kanam nga xamante ni moo di Ngafne tey lan ngay wax ci bés bi tey nga jël drapeau léegi tey jii nii ñu gis nga bëri poids léger bi ndax da nga yaakaaroon na luur bi dafay diis wala tey gis nañ ne tey yow boo bëriwoon luur bi war nga mën a am dara gars yi ñu ngi koy wax ne da ngaa waroon bëri si luur sama mbooj Daga Biram mooy yeggale final yi petite catégorie ASC final petite catégorie nga wax ah Daga Biram Jammeh Ndiago kontu fa Diourbel kon gars yi ngeen tegee ko noonu sama mbooj